àdduna incha allahu taala danañ ko dégg danañu ko gis. La télévision islamique suñu diine mooy suñu jigéen balaa baax nangoo dem dagg tey rooti tey togg jox sëriñam balaa tilim foo. mbokk yi suivre suñu chaîne YouTube bii di Alimul Khabir TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax di am mbégte ak kontaante di daje ak yéen di baalu ñëpp ak tey baal ñëpp ak di ñaan yàlla ñu yàgg koo teewe ay at yu baree bari tey nag dañ leen di présenter suñu émission numéro 1 bii ñu duppee wareefu jigéen nag buñ ko waxee lamu làmboo bari na lool waaye tey dañ cee choisir benn thème pour waxtaanee origine u jigéen ci l'islam maanaam l'islam nan la considéré jigéen fan la ko jëlee fan la ko fekkoon ak fan la ko indi tey duñ ci weet nag ndax dañ ciy ànd ak koo xam ne jawriñ la ci daara ji di Serigne Afia Diagne moo ñu ko fas yéenee waxtaanee Serigne Afia ñu ngi lay nuyu di la ziar. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waa Aska TV ñu ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen siyaara di nuyu mbokki yi nga xam ne ñooy seetaan YouTube bi ñëpp rek di leen jox seen wàccuwaay di leen bal ak baax ci bis bu tedd bii ñu nekk ñu génn muy bisub tabaski ñu koy wax Iidul Adha di jaan suñu borom nañu yàlla nañu suñu borom boole jéggal te ñu yàgg koo teewe lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax suñu borom nangul ñu ko te defal ñu ci lu kawe suñ njort te fulal ñu ko dencal ñu ko foo xam ne yàq àggu fa di nuyu mboolem kilifa yi nga xamante ne bii ñoo encadré seet bi buñ ci mënee tudd sëñ Saliou Diagne rek Dakar naa dama doy sëkk dana yóbbaale mboolem ñi nga xam ne ñoo nekk ci ginnaawam kon ñu ngi nii ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf Serigne Afia am na solo tey nag dañoo comme ni ma ko waxee léegi rek dañoo bëggoon nga waxtaanal ñu tuuti ci ñëwal ñu tuuti ci jigéen avant l'islam di ñëw jigéen nan lañ ko considéré woon ci société bi. waaw jërëjëf soxna Binta subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim muy question boo xamante ne bii bu am solo la muy wàccuwaayu jigéen ci lislaam waaye nag jigéen nan la ko lislaam jàppe woon maanaam nan la ko société bi jàppe woon avant lislaam loolu yaakaar naa bu ñu delluwaatee ci alquranul karim li nga xam ne mooy suñu dellukaay ñun mboolem jullit ñëpp li ci suñu borom wax indi ko ci ay saar yu bari yu wutee loolu doy na sëkk moo wane ne jigéen avant l'islam ku sonnoon la ku xatoon la koo xamante ne bii daanaka jàpp buñ ko woon muy dara ci niñ mën a wax rek dem na ba nga xam ne bu njëkk suñu borom mi ngi wax ne wa isa bashira ahaduhum bi doon see salla wajhahu muswaddan suñu borom subhanahu wa taala muy wax ne bu njëkk jaahili yoon yi ko ci xamante bi mos ba amoon doom sax suñu xoolee muy jigéen rek dangay gis ne day mel na ko am lu ko naqare mel na ko triste daal masalan mel na koo xamante bi dafa am dëj bu bees dëj boo xamante bi ku sori ci moom moo fi jóge moo am lu ko naqare lool loolu bokk na ci li nga xamante ne bii noonu lañ jàppe woon jigéen avant l'islam waaye daawuñ ñëm foofu ci naqar woo àgg nañ ci ba nga xamante ne bii suñu borom mi ngi koy wax isal ma odar su ilat bi ay sambin xotilat danga gis ñoo xamante buñ masaan am doom jigéen da leen jaral dem ba ci àll ba sax ñu gas am bax suul ko fa muy dund loolu yaakaar naa lu garaaw la lu yéeme la it loo xamante ne bii jigéen war naa bàyyi xel fa mu nekkoon ak fi nga xam ne fi la ko lislaam indi waaye bokk na ci loolu Seydina Abubakar ñu ngi wax ne bi mu tuubee ba nekk ab jullit dafa wax ne am na ñaar yoo xamante ne bii soo ko fàttali ko benn bi def ci bëgg kontaan ji ba ci des daf ci am lu ko naqare lool bi ci njëkk te mooy bi nga xam ne mooy la ñuy waxtaane mooy jigéen nga xam ne doomu jigéen ñi nga xamante ne bii daf ko amoon yóbbu ko ba ca àll ba gas am pax war ko ci dugal
bi mu koy gas ba sikkim bi tax suuf mu doom jigéen ñi di ko fompal naan ko bàyyi si sikkim bi daa tax suuf di ko fompal te fekk moom pax mi ndax gas moom la ci bëgg a dugal day bu xalaataale loolu nag neen daf koy rëccu baax baax tiit xam ne lislaam ak bi ci des nag mooy liñ daan def comme jamono jaahiliya daan tabax aw mburu daan ne mburu bi mooy sama yàlla comme ni ñuy def rek tabax ay istati tubaab yeeg yooyu daan ne mburu bi mooy sama yàlla nee na ba mu demee ba xiif xawaat mburu bi lekk ko boo ko fàttali ko daal loolu day kontaan moom xam ne yàlla rek mooy yàlla waaw kon loolu muy ay ñaari jaaruwaay yoo xamante ne bii yaakaar naa suñ ci sukkandikoo danañ ci mën a wax lu bëree bëri waaye bokk na ci jigéen avant l'islam dawul doon ba masaana nit ba masaana faatu bàyyi fi njabootam ak alalam ñaa ciy jigéen waxuma la jigéen ñi duñ doon waaye ñoom sax dañ leen far doon dañ leen boole ca bagage day mel ne maanaam jigéen nga ab sareet la wala aw fas la wala ab pàkk la boo xam ne dañ koy doonaale moom seen jëm bopp loolu nag loo xamante ne bii lu yéeme la woon loo xamante ne bii yaakaar naa bu lislaam dikkutoon jigéen du agsi fii mu toll nii waaw bi lislaam dikkee nag jox jigéen ak cëram bu mat sëkk xëy na loolu dañ ci dugg suñ diggee ci wàccuwaay lislaam waaye nag ginnaaw dañuy xam leen ne jigéen avant lislaam suñ tuddee fa nga xamante ne bii daf ko fa lislaam maanaam avant lislaam jigéen dafa toroxoon dañ leeralaat bi nga xamante ne bii mooy si ñëw xëy na dañ ci ñëw ci kanam kanam insha allahu taala kon daal jigéen ñii di wax ay féministes ak nangam mën nañoo wax ne su fekkoontoon ne ñi ngi xalaat loola dañ xam ne jigéen lislaam dong moo ko jox cëram moo ko jox àqam moo ko jox li nga xamante ne bii moom la yelloo ñu war di ci bàyyi xel di ko fàttaliku ndax loolu xéwal la goo xamante ne bii suñ borom moo leen ko xéwale te yonent bi sallallahu alayhi wasallam suñ borom def na ko wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis suñ borom bu fekkee daf la defal xéwal googu da nga koy fàttaliku di ko sant googu nag mooy tudd gi waxtaan yi nga xam ne moom lañ ko waxtaan ndax mbir soo ko bëggee xam boo xoolee nam meloon avant ak ni mu mel fi mu toll nii da nga xam fa mu jëm kon loolu yaakaar naa doy na sëkk ci loo xamante ne bii mees na ko ci leeral avant jigéen avant l'islam di ñëw kon yaakaar naa question boobu dañuy tënk foofu rek ba ñu indiwaat beneen question boo xamante ne bii dafay complété boobu wala ñu delluwaat ci beneen rek incha allah. macha allah sëñ Afe leeral yi am na solo yaakaar naa leer na nañ comme ni nga ko waxee moom daanaka daal amatul luñ ci lu lépp leer na macha allah kon pour bañ a guddal rek dañuy dugg ci jigéen fan la ko lislaam teg ba lislaam ñëwee lan la wax si jigéen. jërëjëf soxna Bint loolu nag moom mooy loo xamante ne bii lu yaatu la loo xamante ne bii yaakaar naa mën nañ ci wax fii ba jant so te du jeex ndax bu ñu waxee kenn koo xamante ne bii moo jox jigéen cëram kooku mooy lislaam su fekkee am na kenn koo xamante ne bii moo teral jigéen it kooku du kenn ku dul lislaam ndax ni ma ko waxee ginnaaw koo xamante ne bii bu njëkk ko masaan am doom jigéen da ngay mel ne ko am dëj bu demee ba màgg ba tàmbale ma nga gas ko suul wala boog su fi jógee soo faatoo bàyyi fi kii ñu boole kook bagage yi ñu doon maanaam mel ne ab sareet rek daal wala aw fas yaakaar naa su lislaam dikkee nag dañ xool kon fan la teg lislaam fan la teg jigéen bokk na ci loolu ñu mën a xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wootee jigéen moo ko njëkk a wuy ji Sëriñ Tuubaa suñu yaakaar ji radiyallaahu taala anhu jigéen moo ko njëkk a gëm muy Soxna Faati Ja Soxna Faati Isa laa bëgg a wax kon loolu ab junj la boo xamante ne xëy na dana ñëw ci biir waxtaan wi insha allahu taala waaye ni ma ko waxee ginnaaw dafa fekkoon comme Soxna Faatu bàyyi fi jigéen dañ da waxuma la daw doon waaye dañ ko daan doon lislaam bi mu agsee daf ko jox cëram ak xam jooju la ko njëkk a jox fali sakari mislu azalin seli mislu xassilin sa yéene su ko defee
ni mu fi bàyyi li fi nit ki bàyyi doom ju góor ak doom jigéen kenn ku nekk am na ci loo xam ne moom la suñu borom jox te loolu mooy ak lislaam mooy lislaam ji nga xam ne moom la ko lislaam jox mooy li ñuy wax góor ñaar jigéen benn loolu nag ñu bari bu ñuy xool dañuy jàpp ne ak tuutal jigéen la wala déedéet waaye déedéet nañ xool fan la ko jëlee ak it bi mu ko waxee loolu it lan moo ci ab cëram waaw dañuy wax ne jigéen moom kër gi dara war ko fi te góor gi lépp moo ko war kon dañuy wax ne maanaam gis nga su fekkoon ne da ngeen a doon ci ku ngeen war a doon la ngeen tey doon moom moo am ci ñaari junni yow nga am sa junni sa junni dañ ne la yow téye ko góor gi nag ñu ne ko yow demal sa ñaari junni yi demal lijjanti ko gaaw mu ñëw ci kër gi xam ne jigéen warut a fay courant warut a fay ndox warut a jënd ceeb warut a jënd suukar warut a jënd xorom sax waru ko jënd ci biir këram loolu ak jooyu góor la ko suñu borom sant war la ko ba ci njaboot gi sax waddu leen moom la war ba waddaale ko moom soxna si waaw ak donte dafa jigéen ji mu ëppli alal suñu borom def na ko yow toogal mu dem góor gi dem liggéey kon premièrement noblesse gi mi ngi noonu nga xam ne yow defloo wala dara nit ñi def ci jàpp ne jigéen dafa war a liggéey war a xëy nangam ak nangam nekk ci bureau yooyu loolu ab coro la ndax tey jii su fekkoontoon ne dañ ne góor ak jigéen yam ñi indi mbaatu parité yaakaar naa kenn mësu gis jigéen goo xamante ne bii dafay maçon wala boog bëriwut wala jigéen goo xamante ne bii dafay nekk ab baykat yoo xam ne day jàpp ci kii wala jigéen goo xam ne dafa nekk ab dawalkatu bërile wala dawalkatu oto nangam ak nangam déedéet kon jigéen dafa am loo xamante ne bii lislaam dafa xool la nga xam ne moom la attan mu teg ko mu jox ko ak xam laa bëgg a wax ci yooyu ba dugguñ nag ci jàmm yàlla yi nga xam ne moom la suñu borom boole sant ñoom ñaar ñëpp nag foofu moom ak seeguñ ci xam naa ne loolu benn question lay doon waaye ku amati doom jigéen àq ja doom ju góor am ci yam yow moo àq ja doom jigéen am ci yow ñoo yam ndax su fekkente ni góor la sax lislaam dafa wax ne war nga koy dundal ba majeur su fekkente am na fukki at juróom-ñett rek sa dund ci wàcc na la waaye su dee jigéen nag dañ koy li fekk demul ba am jëkkër bañ maye ko yow baay bi léppam yow la war saa boo nga xasee ba maye ba noppi it jóge waat na ci loxoy baay bi dem ci loxoy borom kër ba nga xam ne kon moom dara waru ko islam dëggu dara moom lañ ko dundal ba xëy maye ko buñ ko mayee kam nekk ci loxo moom it di ko dundal ba keroog muy sob suñu borom kon loolu mooy wàccuwaay boo xamante ne bii buñ ko comparé fa nga xam ne fa la ko jëlee woon ñaar yu sore la te loolu lépp it lislaam moo ko fi indi kon wàccuwaay ci jigéen ci biir lislaam loolu lenn la ci loo xamante ni lu ñu mën a wax su ko defee nag la ca des mooy digle yi nga xamante ne bii maanaam taxawaayu jigéen ci lislaam mooy taxawaayu góor ci lislaam rek ndax suñu borom moom buy digle li mu wax mooy man amila saalihan min zakarin aw unsaa képp koo xam ne dafa jëf lu baax moo xam muy góor wala jigéen waaye nag waxu mu'min waaye nag fal na nox yenn xayatan tayyibatan wala najziyannahum ñoom ñëpp dañu lu waaye nag fay ga ñoo cee tolloole kon loolu muy loo xamante ne bii digle la koo xamante ne waaye suñu borom fu mu tudd góor tudd fa jigéen innal muslimiina wal muslimaat wal mu'miniina wal mu'minaat ba ay ba jeex wal xaanitiina wal xaanitaat wa saadiqiina wa saadiqaat ila axirihi aaya kon taxawaay jigéen ci lislaam loolu daf ci nekk lenn loo xamante ne bii xëy na dañ lay delloowaat kii bi rek soo amaatee benn question boo xam ne danga ko ci dugalaat ñu mën a ñëw complet incha allahu taala. def suñu affaire yaakaar naa loolu leer na nañu kon daal liñ ci mën a déggee mooy jigéen diine matul daal waxi falaa la rek noonu lañ ko mën a déggee waaye tamit dañu bëggoon a ñëwaat tuuti ci ginnaaw ba l'islam valoriser waatee jigéen société bi tamit
ban valeur la ni mu valoriser waat ak jigéen est-ce que méngoo na tamit ak ni l'islam valoriser jigéen ndax daanaka dem nañ ba indi fi baatu parité te yaakaar naa ñu bari mu indi coow lu bari nag ci société bi surtout fii ci Sénégal nga xam ne daanaka yenn valeurs yi xamuñu ko amuñu yenn culture yi surtout muy dëkkub diine di dëkkub l'islam nan lañ ko mën a gisee maanaam. yaakaar naa ñooñu nag ñu bëgg a delluwaat diine ñu bëgg a delluwaat jigéen ca coono yam nekkoon ak njàm gam nekkoon ndax su fekkente ne dañoo bëgg andi baatu parité mooy fu góor taxaw na fa jigéen taxaw maa ngi ko doon indi léegi léegi fi mu toll nii yóbbu na ci jigéen ñoo xamante ne bii seen yëpp fi mu toll nii mooy xëy di liggéey ba nga gis jigéen ñoo xam ne sax dañuy li ñuy wax ay modu ba nga jigéen ñoo xam ne dañuy jaar ci gaal yi sax di tukki loolu kenn ku ne xam ne métti na ndax maa ngi ko doon junj léegi dafa am jigéen lislaam daf koo teral ginnaaw ni ma ko waxee léegi yow nee na la loo am fobal def sa bopp waaye nag suñu fee yi lu am na la boole yor sa njaboot kooku yaakaar naa noppal na la jigéen moom la ko war mooy toppatoo kër gi toppatoo ab sëriñam yar njaboot gi ndax al ummu madrasatul ula su fekkente nag dañu bëgg a dem ba jël culture yi nga xam ne mooy culture tubaab yi bëgg koo indi fii su boobaa dafay indi jafe-jafe su boobaa la muy jur mën naa yàq lu bëree te mënuñu ko xam fi toll nii day dem ba garab gu màgg ba garab gi sax ba nga xam ne weesu na dagg foofu lay doog a feeñe waaw kon daal nañ xam ne jigéen ñoom ñoo ko bëgg a delloo ci njaam bëgg koo delloo ci ab coona ndax suñ demee ba nga xamante ne bii léegi dañuy gis jigéen ñoo xam ne dañuy dawal ay bis sax léegi kooku fii nii bu demee ci àll paan war a wut ay kirije ki nangam ak nangam yu métti yooyu léegi fii ni ma ko waxee jigéen gi maçon gis nga ko waaye man gis naa ci internet bi ñu gën jigéen yoo xam ne waaye xam nga loolu jëkkut rafetut la mu waroon def mooy dem sëy bu fekkente ne am na jëkkër mu dem sëy bi jëkkër ji dem liggéeyi dikk indi jox ko su fekkee amul jëkkër dund googu bàyyam la war na dem toog ci kër ga mooy juróom fekk ko fa ak teraanga yam fa war a nekk yëpp waaw ndax suñu borom moom mooy ki nga xamante ne bii mooy yor dina wa maa min daabatin fii lardi illa ala llaahi rizquha yi ñu bëgg a indi nag fam xëy na fi mu toll nii xamuñu ko waaye fam ñuy jëmee mën naa indi leneen daal kon daal la gënul mooy ñu yem fi nga xamante ne bii feeñ la ndax xam nga ni ñu koy waxee maanaam mucc moom boo ko bëggee def da nga yem ci tes gi rek ci tefes gi rek waaye sax boo xuusee bëj bi mënutoo génn mënutoo dikkaat lam ñu indil mooy daal ndax boo xoolee tubaab yi nga xam ne ñoo indi loolu seen civilisation boo xoolee ñoom dañuy def mooy ginnaaw benn jabar ngay am léegi boo xëyee dem moom it mu xëy dem ngeen jóg ko wàcc boo agsee nooy def léegi njaboot kan moo leen yar bu ñu xëy suba yóbbu leen ci ay saar day ay nangam ak nangam ñu des fa ak ñoo xamante ne bii kenn xamul lu doon al ummu madrasatul ula yaay li ko war wax naa ko mooy togg defar kër gi toog ci kër gi nag foofu njaboot gi yar leen teg leen ci siraatal mustaqim way jur nag la ko war nag mooy dem wuti indi ci kër gi la ko war mooy dem wuti indi ci biir kër gi it ci des yëpp xëy na ay détails yoo xamante ni boo ci jógee dafay gën a leer dafay gën a da ngay leeral ba mu far lëndëm wala muy loo xam ne day gudd rek waaye daal la waral mooy kenn ku nekk fa la lislaam yamloo nga yam fa lislaam yamloo nga yam fa soo teewul nag waxuñ ne jigéen warut a liggéey waaye subaa na def liggéey bu jigéen na def liggéey lu mel ne ñaw lu mel ne cuub lu mel ne yooyu wala liggéey yi nga xamante bi yoo woyof lay doon yoo xamante bi du am benn coono bi waaye tey su fekkente ne góor dafa war a xëy nekk ci naaj bi xëy ci yendu ci tool wàcc wala mu yendu ci maçon yi di yëkkati ay birig ak yooyu ba wàcc sëñ war a fekk jigéen soxnaam war koo dal soxnaam yi jógee foofu ca maçon bu ma accès bu ñu accès kan mooy dal sa morom day mel ne ñaari weñ rek kon daal la gënoon mooy kenn ko rek ndax ni ma ko waxee léegi kenn néewut jigéen bu mu liggéey kenn néewut jigéen bu mu yëngatu def dara waaye nag na jëf loo xamante bii jëfi jigéen la parité nag man dama xamul lu muy tekki moo tax waaye saa bu ma xamul lu muy tekki daal moom
ndax dañ li ñu wax mooy lu fu góor taxaw na fa jigéen taxaw rek man de maçon yi may gis fi ñuy kii ma xam naa gisuguma ci benn meneen bër bu jigéen wala boog maître maçon boo xamante ne bii bu jigéen laa yooyu waaw kon daal xam naa ne wax ji nañ tënk foofu rek te gàttal incha allah. macha allah amati na solo ndax xama nga ma fi sax loo xamante ne nii daanaka moom réeroon nañu lool macha allah ndax yaakaar naa baatu parité moom xam naa ci kàmb rek la ñu doon dugal kon waaye nag yàlla baax na léegi nag dañ lay jox nga def sa kàddu bu mujj rek loo ñuy dénk. waaw xanaa li ñuy dénkee daal mooy sax ci lislaam sax ci njub fexe ŋàbb suñu diine fexe ba it bañ a dugg ci yenn baat yi nga xamante ni bii jamono moo koy indi mooy yu mel ne parité yu mel ne féminisme yu mel ne communisme ak yooyu yëpp daal lam ñuy def mooy gën ñu dugal ci ak kàmb dong waaw ku bëgg a mucc nag da ngay yem ci aw dig rek boo tax yooyu fi nga war a yem daal yaakaar naa suñu borom mën na la musal ñu ñaan suñu borom boole ñu defal tawfiix ak taysir chaîne bi it suñu borom sàmm ko ba mu bokk ci yi nga xamante bi ñoo gën a siiw ci réew mi bokk ñu ëpp ñu koy seetaan te it mu bokk ci yi nga xamante bi dafay siggal lislaam di liggéeyal lislaam ba am ci ngërëmal lislaam ci mbooleem ñu ci taxaw ñëpp ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. lu ci dëng it ci wax ji xëy na bett guñ ñu bett moo tax ak ñàkk guñ ko ñàkk a waaj moo tax waaye su fekkoon ne waajoon nañ ko xamoon li nga xam ne moom la ñuy waxtaane yaakaar naa dañ ko programme noo xamante ni bi dana gën a jub waaye biñ toogee fii rek lañ doog a xam ni mu tëddeeg yooyu kon daal lu ci dëng rek na nga xam ne ci ñun la ci lu ci jub ci suñu borom la ñu ngi jégal ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah. noote lewet nangoo yor njabootu kër ga yaatu ci gan te mokka mokk ba buy neex góor ga muy noote te neexu làmmeñ wayaf mbir toy yi bay safu xob tey buub ëtëm ba këram ga tey nangoo boote te def mbañam rus te lamboo ker safaf mën a muñ tey doomi soxna ju yiw asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy suivre ci chaîne YouTube bi di HK TV ngeen koo xam ci Alimul Khabir TV bu leen fàtte di abonné waaye tamit ngeen di cliquer ci cloche bi moo leen di permettre ngeen di am suñu vidéo saa su ne ñuy ànd ak yéen ci ay émission ci mel ne yóbbalu bis bi laa biire waxi Serigne Touba waaye tamit jotaayu fàttaliku la télévision islamique suñu diine mooy suñu yitte.